di nga xam ne doomu aadama baax na. mais li bon ci doomu aadama moo ëpp li baax ci moom. ay surtout léeg-léeg. situation ñëw nga gën a bëgg yàlla. nga gën a xam ne neexul ba neexul mais yàlla mi xam doomu aadama sàkk ko moom rek moo xam valeur am xam nga doomu aadama du baale. dëgg la. doomu aadama. du jéggale. doomu aadama du jëlale. te dañ la wax naan jigéen. buy sëy da yor ñaari mbuus benn mbuus bi loo ko def ci lu baax mbuus bi nga xam ne dafa bënn ci gannaaw loo ko def ci lu baax ca la koy def. beneen mbuus bi nag loo ko def ci lu bon ca la koy def bis bu ngeen amee problème lépp lu bon loo ko mosoo wa nga def ko doo ko nettali mais yëg nga ne léegi duutu jigéen. doomu aadama la. xanaa dañ la ko def. nit ñëpp dañ ko def léegi Sénégal yi yëpp ay victimes lañu yëpp. ay surtout amul benn doomu aadama fi mu toll nii. bu def bàkkaar sa diggante yàlla nga toog tukk su jégalu yàlla jégal na la. ndax yàlla pour mu yëg ne moom moo subhaanahu wa taala fokk nga def bàkkaar bu rëy ñëw toog na ko yàlla jégal ma day kontaan loolu mooy delloo yàlla cëram. mais selon doomu aadama yi loo baax ci 63 wala 90 ans. fàtte nañ ko benn bis boo def safaan wax la nga def ci lu bon gën naay 10 la nga mos def ci lu baax ci 80 ans ci waxin. doomu aadama yi bu leen yàlla joxoon aljana na leen kaale ngeen jugé ko. billaahi wal kitaabi 1% sax du dugg aljana. Dramé ni ngay waxee yaay mel da nga subir trahison wala wor ci gàttal. man dund naa lépp injustice. dund naa di wax muy am. dund naa dem ci nga wax la nga wax amul. dund naa feebar dund naa am dund naa ñàkk. bu ci nekk xam naa doomu aadama yi taxaw bi ñu am ci yow. def nga ay analyse. waaw yëg nga ne milliardaires yi kenn soxorut. jamono bi ñu ñàkkee wala ñu feebar la leen nit ñi daan def bu ñu amaatee loolu la ñu fàttaliku moo tax lu bari duñ ko def. d'accord dañuy daal di soppeeku dañu iñaan fekk iñaanuñ de. dafa am lu seen xol yi fàttaliku. imaginal rek. dëgg la. imaginal benn affaire. doomu aadama ni man. def bakkaar par exemple man ma fen nga gis doomu aadama boo xam ne pendant 1 an chaque jour mu olonel sa fen yi te pourtant moom fen yi nga fen yow nekkul ci de. yow keroog ba nga fenee toog yàlla ne ko yàlla astaghfirullah. Seexuna Tijaani xamoon na ne bis dana ñëw nit ñi li ñuy fen dana bari li ñuy wax li ñuy seede te du dëgg dana bari li ñuy wax ne gis nañ ko te du dëgg dana bari. moo tax yaakaar naa mu créé tariixa Seexuna Tijaani nañu bis bu ne bu ngeen xëyee balaa ngeen di wax si leen Seexuna Tijaani xamoon na ne bis dañ te doomu aadama yeewu ci kaw lalam balaa wàcce lalam xam ko koo téléphone sax mu fen ci téléphone bi. te wàccagul lal moo tax mu ne ko boo xëyee suba tel fajar. bu julli pare jàngal astaghfirullah téeméer yoon salaatul faatiha téeméer yoon laa ilaaha illallaah téeméer yoon te pourtant waxagu la. waaw xamoon na ne bis dina jot téléphone am. nga gis ko yeewoo nekk ci téléphone am. moo xam ne seen TikTok. moo xam YouTube. moo xam di statique commentaire ci tooyam nekkul ci. waaw noo gisee léegi ki def bàkkaar toog jégalu yàlla ab doomu aadama ni moom toog di ko naqarlu ba léegi ndax bàkkaar bi mu def. imaginal rek imaginal président de la République bu Sénégal. bi fi jógee Macky Sall. déggatee nga ku ko waaye Ibou Ndafa. déggatoo ko wàcc na. yëg nga ne ñi ko dàqoon a xas dàq koo wax lu ñaaw. keroog ba mu ñàkkee nguur ga ñoo taxaw ne ku baax la. Sénégal tànk deew la wala tànk ñàkk koo teraanga ji yàlla dénk. doo mos a dégg ñu wax lu baax. Mbadou. waaw léegi est-ce que ñun ay jullit lañu. moo jaaxal ñëpp. te man mosuma gis nag ci internet. ab chrétien bu toog jël wax ju ñaaw teg ko ci moromu doomu aadama waxuma jullit doomu aadama mosuma ko gis ku gis ma ko wax ji ñaaw ci dëkk bi yëpp. xas gi yëpp yàq der gi yëpp ab jullit moo koy wax moromu jullitam te yonent bi nee ne kenn si yéen jullitam du mat lu duxul ne sa moromu jullit dafa mucc sa làmmeñ bi wala ci sa commentaire bay commencé internet di ko saaga day kon léegi ana jullit. Dramé est-ce que nekkul foofu poids bi nga am ci réseaux sociaux yi la siiw bi nga siiw ci réseaux sociaux yi la àdduna ñëpp la xam est-ce que du looloo tax. doomu aadama yi maa gën a yées. ci ñu xam. maa gën a tuuti ci ñu xam. et wan ma. kan nga gis ci internet ku dugg na àddunaam yàqu na
bëri na. yooyu nag laa bëgg nag Sénégalais yi ñu bàyyi ci xel di jéggal seen moromu doomu aadama yi. rëq-rëq yi def yow noo mënee nit fenn. nga di ko naqarlu te yow boobu jamono boo jógee dem njaalu ji. lu doy waar. te bakkaanu njaalo moo gën a naqaree tuub. ci bakkaaru fen. ndax bu dee borom soxna nga. wala borom jëkkër nga njaalo yàlla ne nañ la rey. automatiquement dañ la rey. waaye yow dama ne ki sa adduna nga am soxna wala nga am jëkkër benn yoon nga mos koo njaalo. yow soriya rey na la te yaa ngi dox waaye yow ba doxee ba gis ku fen luy sa yoon ci fenam. maandu yow doo concentré wu yow ci sa dégg gi nga dee di dox. maandu. nen benn. boo dundee 90 ans. gis kuy fen mu naqadee lu na naqadee doo xalaat sa 90 ans yi même bu dee mos a fen. mais li nga jaamu yàlla est-ce que yàlla nangu na ko loolu rek boo xëyaatee doon na problème bu dee jaamukatu yàlla nga di or pendant 4 ans 5 ans. waaye ku la wax ne li nga war yàlla gërëm na ko li nga julli nag ku la wax yàlla gërëm na ko sa aj màkk nag aj màkk fii nii cagi sa aj màkk cagi ñu dem màkk bari na am na ñuy jëlee fii gel xale bu jigéen fii Ndakaaru yóbbu ko màkk ca hôtel yi wër Kaaba ga dëkk fa ak ñoom pendant 1 mois te xaraam na leen ba pare ñu def seen umra o def seen aj àndaa ñibbi ci te yow boobu jamono soriya reña leen ñu dem màkk ci koor gi bari na yow gisoo fi nit ko ànd ak jigéen dem màkka umra ba pare takkul ko après umra gi mu doo ko takk gisoo loolu mais loolu dafa kii dafa xaraam weesu na xaraam sax bu fekkee yéen a bokk fi ngeen dëkk bu fekkee bokk la fi ngeen dëkk mu xam nga dana aussi waaye ñoom ñëpp bu ñëwee ñoo bokk appartement lii ma lay wax nag am na ku dem màkka xam nga ko non màkk léegi comme auberge Dramé loolu doy na waar de gisoo suñu mbokki politiciens yi ñu dénkoon àllu réew mi ay at fukki at ak ñaar ñu ne fi amuñ jot dem màkk lekk alalu askan yépp ba ñu wàccee leen sànq dañu fenn pour umra fan yi de moom ña ngay dem màkk moom may la set ñoom ñu ngi doog a xalaat yàlla ñoom su nekkul dañu amul woon temps bi ñooñu la yàlla wax ne ñoom safar lañ jëm mooy ñoo xam ne alal ak doom tax na ñu koo santi wu ci ba fàtte jaamu yàlla ñuy yàlla ne seen dëkkuwaay nag moom mooy safara. Dramé sa retour dafa grave da nga ñëwaat ak yeneen révélation inédite da nga ñëwaat ak. dama ñëw pour doy waar dama ñëw pour wax dëgg li ñuy wax conscience si seen sens si doomu aadama am seen xel yi. dafa war a yeewu. te bu yeewoo dafa war a yeewu ci lu jëm ci yàlla. seetloo benn affaire. muy lan fi ma toog fii di wax ak yow bu ma saagoon yàlla suba kenn du ma porte plainte kenn du ci wax. dañu parce que yàlla ñorul leen. dëgg la su ma noonu yeneen bi wax ko wax ju ñaaw. suba doo gis benn doomu aadama wala benn jullit bu def manifestation ndax loolu. waaye su ma saagoon léegi benn parti politique wala benn secteur politique. suba réseaux sociaux yëpp xëy taf ma. ñooy la Dramé. waaye léegi loolu noo koy analyser. moo tax képp ko toog politicien tax nga saaga sa moromu jullit. boo ko xamee boo ko xamut liggéey njabar jàpp na la. politiciens yi. damaa yàgg wax fépp nit ñi di ma déglu. may leen politicien man bu wax dëgg man gisaguma ko. bu wax dëgg gisagoo. man gisaguma ko politicien bu dëggu yàgg naa wax ne ñaari politiciens yoo fekk ñuy xeex muy opposant pouvoir bi. ñaari golo la ñuy yóbbu garab gi. boo ñëwee kan moo njëkk a wàcc mënoo koo xam. seetloo benn affaire. benn politicien bu ma sa taxaw jël discours wax xale yi ne leen dellu leen ci ñett amul. muy ban ak ba. dellu leen ci yàlla. ci yeneen bi. ak seen wajur yi. lu ñuy wax ñoom. maa gën a jub maa gën a sell mën naa jubale kaay leen jox ma réew mi. ma doxal. ma doxal ba mu neex. te pourtant boo jàngee alxuraan nga xam ne. Thione Seck. wéy na ko ay fukki at ci gannaaw. dëgg la. nee na jamono dafa metti te day gën a metti bu ñu waxante dëgg la wax de Thione Seck loolu la wax mu teg ci ne yàlla. da fekk ndaw bu am soxna. ami doom bay waaye sotti dee ñëw tàqali ko ak moom. mu ne ñu ne xalam dama na bay neex bu mu nga far dëgg mu ne man Thione nee naa déedéet maanaam dafa bëri lu ñu mën a woy. lu mu woy loo xam ne jamono ji ñëpp a ngi ko dund mais bàyyi ci xel. d'accord. léegi ba nga gëjee wax ak naam ba nga ñëwee sa retour doon na lu ci li xew ci diggante bi bari na am nañ nguur bu bees am président bu bees juróomeelu président ni ko xale yi di waxee président xale
ay atam toll ci 44 ans Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu daal di am premier ministre du nom de Ousmane Sonko ab coppite commencé am fi nga xam ne moo di Sénégal nu ñu ko tuddee ab rupture wala réforme waaye itam ñu falaat beneen gouvernement bu bees waaye itam